xam ngeen lu ma bëgg ngeen xam xanaa ñun lu ñu xamul man lu ma yéegul chaque jour ma wax ko du menace nag ministre rek directeur général rek directeur rek chef d'agence rek ku ma yéeg ni jël nga fukki dërëm boo moomut non seulement doo yendu foofu waaye di ko lay yoon te lii ma wax nii maa ci gën a tuuti dangar ndax xam naa fi mu toll président Bassirou Diomaye Faye man xam naa ko réew li koy defar mooy alalu mbooloo nañ ko bàyyi mu dellu ci mbooloo mi kenn ku ne dañ lay fay na la doy nga yem ci loolu waaye kenn ku ne ku ñu fal foog nga ni da nga war a nekk millionnaire wala milliardaire ku bëgg loolu da ngay dem ubbi usine dem liggéey loolu yàlla wërsëg nga xam ne lii la fonction publique kenn du ci nekk milliardaire fonction publique président de la république ne leen 4,8 millions lay fayeeku man 4,3 millions lay fayeeku naka la ñuy doonee ay milliardaire kon ku ñëw taxaw yor ay mallette li xew ci réew mi mar day taali dañoo sàcc ba am lu ñuy sàcc ngeen dégg ma ci kàddu lépp la ñu jaay lépp wax leen lu gën a gàtt est-ce que xam ngeen ni prison Rebeuss bee est-ce que xam ngeen ni jaay nañ ko prison Rebeuss te xam ngeen nañ ko jaayee 8 milliards prison Rebeuss plus d'un hectare à Dakar nga xam ne tout gën saa gàtt mën na jar 40 milliards ñun bu ñu egsee ñoo ko bloqué ne annulé nañ ko ñoo ko annulé wax leen ni loolu lu gàtt la de loolu xam nga Amadou Ba léegi wax na mbuurkat mais lu ne la ñu jaay gis ngeen prison Cap Manuel bi nga xam ne man fa laa newoon bi ñu génnee ba la jox ñu nguur gi bañ ma andile kayit yi ma xool ndekete jaayoon nañu prison Cap Manuel ba toog man xam naa dañ maa naroon jaayaale jaay yóbbaale moo tax gis ngeen wax ji bëri na gis ngeen wax ji bëri na waaye xam ngeen lu andi wax ji mooy tiitaange ak ragal parce que kenn ku ne ci ñoom xam na li mu def te ñu bëri foog nañu nag bu ñu amoon mandat ba dem assemblée nationale raw nañu déedéet ndax bu ngeen ñu joxee li ngeen ñuy jox muy majorité absolue écrasante ku fi luubaloon te ñëw nekk député ci benn fan la ñuy teggi sa immunité parlementaire nga dem layoo ko loolu yomb nañu waaye yooxu beeg daw beeg yépp ci pour assemblée nationale mooy jàpp nañ ni mën na leen permettre ñu dem làqu ji mbokk yi alalu réew mi loolu bokk na ci l'un des plus grands combats yoo xam ne dañ ko war a régler am na ñoo xam ne seen benn compte rek seen benn compte rek fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards seen benn compte rek foog ngeen ni loolu jaadu na ci réew mi moo tax
defuñu ko parce que dañoo soxor wala dañoo bëgg a lor nit. sàcc gi moo doy rek woo leen ko de. waaye